parce que tey le premier ministre moo dem Chine tey la Chine xew si ñoom tey pourtant yu bëri abu sax mi siy jaar que Sénégal ak Chine yàgg dañ ko li nga xamante ne mooy séq mais ñoom tey ndeysaan nañuy fonctionner mooy fu Ousmane Sonko jëm rek foofu neex na bu subaa bu ko xarabee rek ñu xarab c'est-à-dire man constance moom may déranger et puis ma waxaat beneen mooy tey Kader Sénégal am coopération ak Chine ak Sénégal am coopération ak France lan mooy différence bi c'est-à-dire tey nga ànd ak tubaab bi nga xëy bàyyi ko ànd ak chinois yi nga ànd ak Russie nga xëy bàyyi ko ànd ak américains yi lan mooy différence bi. am na différence de. aco te pourtant sur le plan économique. ma ñëw partenariat daf ciy may ko te pourtant je sais que. gars yi nuyu naa leen ziar naa leen mel na ne Kër Dof yi nag xam ngeen mën gëj na maa wax ci Kër Dof yi waaye daa mel ni seen xataraayu geeg seen coono bu métti biñ teg seen bopp tey la gën a métti waaw mu ne mel ne premier ministre dem na Siin tey la Siin xew waaw tey la Siin xew ci ñun de lambar ji daa am Siin ak buub caga ji yóbbu ak wayaankat yeeg taxawaalukat yeeg mbandkat yi loolu amatut moo tax Siin gii doon Siin gu bees taq ci ñun. waaw mu ne Siin ak Sénégal yàgg nañoo ànd am ay relation liggéey mais ñun fu Ousmane Sonko jëm rek foofu lañ jëm fu mu xalab ñu xalab ko. ah yow loolu yaa ngi koy soog a xam ba mu ne ndafa baaxut lan na ko génnal ca xaj ah ñun lu président Ousmane Sonko wax lañ wax lu mu waxut waxuñu ko Siin ak Sénégal bu masee am relation bu yàgg kooku ñun gisuñu suñu bopp te yëguluñ ko suñu bopp ay waaye yéen seen xataraayu beeg seen soxar gii lu leen ko yóbbee président Ousmane Sonko dem na Siin demaluma fa man rek demal na ma fa demal la fa te leer na la lam fay dox lu baax la projet yañ fa war a teg yépp diggante Siin ana Sénégal ak Sénégal njariñul Sénégal la du ngeen débat ci loolu mais lu bëgg Ousmane Sonko bëgg nañ ko lu ñun loolu mu wax dëgg yàlla loolu bu ma yoroon sa numéro yëf dama la ciy jox ñaari junne ñun lu Ousmane Sonko bëggul luñ koy doyee réew mu Ousmane Sonko jëmul luñ fay wut ba ca dolli mooy la di ay fen mooy France ak Siin benn la am relation ak France ak am ko Siin benn la du waxoo dëgg at yin am ak France suñ ko amoon ak Siin romb nañ fii li ngay soxor lépp te yéene Sénégal musiba yàlla na këpp ci seen kaw yéen Kër Dof yi Siin ak France ngay tëkkale mooy seen ndof gin leen di wax Siin ak France ku leen di tëkkale kan mooy tëkkale Siin ak France yemuñ dara comme yàlla ak yàlla yi amul benn dëkk bu mel na si amul benn réew bu bëggut a mel ne Siin amul benn réew bu bëgg a mel ne France ci réewu Europe ak Asie dama Afrique nag moom ñoo jël France raxas fam set teg ca kaw mais ay Siin ay Corée Amérique ba ci naar yii ku ci bëgg a mel ne France amut yéen ay doomi tubaab yi yu weex ngeen ñun ay fils de noir lañ nee na li fu jëm Ousmane Sonko jëm ñu jëm fa moo koy déranger loolu xam nañ ko di lum na wàññi yow ngay déranger wu moo ñu gënal nga ñàkk a déranger wu ndax yow télé bi nga toog di wax boroom Ousmane Sonko da koy déranger dafa recruter ñi Ousmane Sonko di déranger ak procès Pastef teg leen ci plateau bi kon yow dem président Ousmane Sonko gi ak jublu gi jublu Ousmane Sonko bu la déranger wu lu lay déranger kon gars yi focus leen ci dem président Ousmane Sonko gi Siin mi ngi daggate xolu kulunaa yi bu amee Siin 5 jours bu ñëwee fekk kulunaa yëpp wàccub liggéey barke Seydina Muhammad moo tax bu photo woo dugal leen su vidéo dugal leen jag privé bi ko yóbbu moom gis ngeen ko bu dee jag privé ngeen di bañ a gis yi gën a risque ci monde bi la loolu la ñuy bañ Ousmane Sonko solo rafet ñuy xataraayu bëggoon nañ Ousmane Sonko fu mu toll ñu koy poussé ka paas sànni garanaat di dugg ci sareet ak oto kese lañ ko yéene woon ay jet privé koy jële Sénégal di ko yóbbu ci ay réew lu mësul am ci benn premier ministre lii tax ngeen xam ne président Diomaye wax dëgg yàlla ah bëgg gi mu bëgg président Ousmane Sonko day yokk waaye da wàññeeku mës ngeen a gis président Diomaye jàpp ko réew génne ko réew mi moo tax ñii liñ bëgg yàlla du ko def daa yëkkati président Ousmane Sonko wàcc leen te da ngeen gën a wàcc waaw Kër Dof yi nag moom miin nañ leen moom ku demee bay tëkkale Siin ak France xam naa ne wax dëgg yàlla yow moom Kader tane woon na waaye yow mii aaja ngaa yóbbu ci bàyyi sax sa yi vidéo boo xamante ni def na 21 minutes mais sinon vidéo mi bëri maximum 20 minutes lay def mu dem ba am ci plus de 1.400.000 abonnés kon xam nga ne Babacar Fall kooku du sa morom te du sa morom sax patron yow ci domaine bii ngeen di yëngu nii domaine média Xalaat TV du seen morom te tey jii nii créé na li nga xamante ne mooy média am
kon Babacar Fall yow da nga war a jox respect Xalaat TV du sa morom